wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu sëriñ bi jërëjëf yal na yàlla yàggal la fi bi jaay Cheikh Moussa ndaw lu la dégg day te déglu la du fakkastalu du naay te du daanu te ku jox di dem ku ne fakkastaluwu la naayu la daanuwu la fa nga jëm danga fay yegg kon ndaw ñi kàddug sëriñ bàngoog jëfee rek àgg fa nga jëm loolu mooy dëgg ci ngoon gi rek maa ngi ciy waxtaan ak Baye Amane Ndiaye mii ak dongo mi ma ne leen nii ma gis ngeen di doxee su ngeen koy doxee te wëññeekuwu leen da ngeen àgg fa ngeen jëm muy kàddug sëriñ bi léegi ci mag ñi ma ne leen soo jëlee sa ngoon si dem ci àll bi di jeexaat gerte su fekkee da nga neen doom bi mat rek ngay for xaw ma kenn waaye yow doo bëri gerte doom bi mat dafa mel ni mooy sa wasila su fekkee moom rek ngay faale waaye doo faale keneen da nga tuuti la de waaye soo lonkee ngoo si gi xacci su doom bu mat génnee foral def ci ndab li su doom bi daggee foral def ci ndab li su xaree foral def ci ndab li su tiga benn doom génnee foral def ci ndab li soo demee ba àgg ca kër ga soo xoolee rek bëri gerte waaye soo ne doom bi mat rek ngay for xaw ma kenn waaye yow doo bëri gerte kon taalibe yi cax woowu ku ko ci dégg te jëfee ko da nga àgg fa nga jëm loo bëgg danga ko am ku ko dégg jëfeewu la ko doo àgg fa nga jëm li nga bëgg doo ko am ni ma rijaalu laxoo ma jaalu nii la wanaalu waxtal xanaa yi Baay Faal ñaari mbuus lay yor mbuus mi soo majaalee suñu la joxee xaalis ak gerte ak dugub nga def ci benn mbuus bi góor yàlla goo siyaare xam-xam boo jëlee ci moom nga def ko ci benn mbuus bi soo yegsee ci sëriñ bi soo koy jébbal mbuus bi def xaalis ba gerte gi ak dugub ji nga koy jox waaye bi def xam-xam danga koy téyel sa bopp li sëriñ bi wax la bu leen xeeb de yàqule rek mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu sëriñ bi ak mboolem taalibe yi yépp nuyoo bi dañ koy jiital ci sëriñ Modou mii nga xam ne moo fi toogee jëmmi Cheikh Moussa moo ki rakkam waaye ñu ngi nuyu itam suñu magu taalibe di sëriñ Moussa Touré di nuyu Cheikh Alaaji di nuyu itam suñu doom Cheikh Moussa Xuma mi nga xam ne
mooy feeñuwaayu bis bi. Gannaaw loolu it suma mbokki bopp yi muy Baay Faal yi nga xam ne ñooy xumbal tànt bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen màggal di leen waxit ne sikar si jaar na yoon lool di nuyu suñu rakk Baay Seet Jaañ di nuyu it ñi nga xam ne ñooy ay xale yu fi teewal Seydina Ousmane di leen màggal di nuyu Sëriñ Abibu mi ak waa kër Maamu Sekk yi suñu doom Moussa Touré male di doom ci Sëriñ Ibu Laay gannaaw loolu yi wax ne comme yonent bi dafa waxoon ne qul jaa al haqq wa zahaqa al baatila inal baatila kaana zahuuqa. waaye jamono ba mu koy wax dafa nekkoon njiit lu xam ne lii yàlla da ko jiital ci kanam jaam ñi ngir mu bàddi leen ay leer yoo xam ne des na ci mën a duy seeni xol ba mu fees del su ko defee ñu taqarle koog lëndëm te ànd ak leer ba faw. gannaaw nag nii la demee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man qaala laa ilaha illa allahu daqala hisni wa man daqala hisni fa huwa aminul hiqaab. Cheikh Moussa ñëw woote baat boobu muy kalimatu laa ilaha illa allah waaye bi muy ñëw fekkoon na nit ñi di ko wax ci jàkka yi di ko wax ci jumaa yi di ko wax ci ndaje yi. Cheikh Moussa ñëw ne danaa beesalaat yoonu murit ba mel ni maa ko sanc. kon niroog gi mu niroog Sëriñ Tuubaa rekk dafay daldi feeñ foofu te Sëriñ Tuubaa dara tax koon a jóg lu mooy defar jaami yàlla yi ba dootuñ mën a wax lu sikk waaye dootuñ mën a jëfit lu sikk. bu ko defee ñu gis ne Xaadimu Rasuul moom it waxoon na ne ba'da salaati laa tasool bi alin wa sahbi sawil hudool wa bi jadidi sabil bila idan aw alamin. danaa beesal yoon wi nga xam ne mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu fekkee dañoo def ak settental lan la ci beesal soppiwut jàkka yi soppiwut xibla soppiwut nu ñuy noddee yokkut weeru koor wàññiwu ko lépp lu xam ne lii dafa fekkoon yonent bi tëral ko da ko fee bàyyi kem na nga xam ne noonu la ko yonent bi tërale woon. waaye lan la doon beesalaat mooy dëgg gi. lan mooy dëgg gi? laa ilaha illallahu wax ko ci aw làmmiñ baax na lool, wax ko de moo gën wax leneen lu dul moom. waaye gannaaw bu ñu ko waxee ba noppi dañ ko war a xam, ndax xam nga mooy li nga xam ne mooy sellal xol yi te it mooy setal jëf yi. kon su ko defee Cheikh Moussa woote kàddu googu muy kàddu dëgg,
ñaar nag duñ mën a ànd mukk leer ak lëndëm ñoom mënuñuy bokk benn kër su kenn duggee rek kenn génn su leer duggee lëndëm day génn waaye su lëndëm duggee itam leer dafay génn ñoom xaritoowuñu kon nag li am solo mooy Cheikh Moussa dafa am lu mu doon leeral si lim doon leeral si mooy lan wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma waaye lan da cee teg condition taarifooni qabla an tahbuduni in lam yaarifooni kayfa tahbuduni xam leen ma bala ngeen may jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu kon xanaa damay wax ne doomu aadama bu fekkee xalaat na war na xam ne jaamu yàlla te xamoo ko du lu mën a nekk lu mënta nekk nag jarte jéem kon li mën a nekk mooy lan mooy xam yàlla jaamu ko moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee ne kaay leen ma xamal leen yàlla ngeen jaamu ji ko ma jaamu ko su ngeen teewee ci kanam yàlla yàlla fay leen du ma yëg su ma teewee ci kanam yàlla yàlla fay ma du ngeen yëg te loolu bu ñu xoolee ci wàllu saayir bii rek xale biñ jël di ko yóbbu ca école ba ma ne bàyyi baa koy jël yóbbu ca école ba waaye su jàngee ba xam la mu war a xam su fekkee yàlla da koo dimbale bañ jël ko ci service mu cay liggéey dama ne su weer dee est-ce que dañu wax papa ji ne ko kaay ñu ngi fay sa doom ji duñ ko woo doom ji doon liggéey rek moom la ñuy woo mu dem ñu yëkkati ak payam jox ko bu ñëwee nag yaay ji ak baay ja mën nañ caay jëriñu moo tax Cheikh Moussa ku ñëw la ndax bi mu wootee lii sëriñ bi wax na ko ci kër gi léegi booba dee damay wax ne woy ji ko jafe woon na lool de tey yomb na waaye li yomb tey moo jafe woon démb damay wax ne am na temps bépp gune boo amee fit ba ne damay woy ji Cheikh Moussa ba bàyyi xel ne boo sàgganee baatu mbubb bi dana xaree ci gannaaw de boo sàgganee yaay xar ko walla bàyyi xar ko de doonu toon nag bañ ko waaye dañ ko wumpule woon su fekkoon boobu dañoo xamoon ngëneel li Cheikh Moussa yor ñooy njëkk wax doom bi ne leen lagg leen ngeen dem oy ji Cheikh Moussa ndax ci la njëriñal àdduna nekk ci la njëriñal àllaaxira nekk waaye doomu aadama lépp lu mu xamul rek du ci sawar waaye moo tax nag foofu jàngale la de li tax doomu aadama bi lépp lu mu xamul rek du ci yebu kon kay war nañoo xam ne yàlla buñ ko xamul yebuwut ci suñu jaamu kon buñ ne jaamu nañu jaamu ko duñu amal njariñ kon luñ xam yàlla mooy dëgg gi wér ndax gis nga julli woor aj màkk génn mbay mi asaka am na solo lool baax na lool waaye ndax doom jëpp ndey ak bàyyi jur fii ci àdduna mu màgg ba xëy toll ni ñoom yàlla xëy rocc ruuga ndax la fa des dana mën a tee jëriñ ndey ak bàyyi bon xaqiiqa génn la doon jëriñ moo génn la doon tax mu mën a jëriñ ndey ak bàyyi loolaa génn loolu la Cheikh Moussa di defar ci doom saa bu mu ko defaree ci doom nag moom day jël doom delloo ndey ak bàyyi
moo tax Cheikh Moussa moo laa biir Cheikh Moussa mooy ki fi gën. dama ne kàddu gu ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ànd ak moom dégg nañ doomu aadama wax ko waaye moom déggu leen. nopp bu fees ak yàlla dootu mën a dégg lu dul yàlla daa fekk ne moom ay noppam yàlla dong nga ca feesoon ay noppam yàlla dong nga ca feesoon gis nga bu ñu doon pompe gaz fii boo xam ne mën naa alal ni fekk yow nga yor moska gaz ñi ko yorut buñ dee yow doo dee de da nga am loo xam ne lii moo la protéger loolu moo porté woon Cheikh Moussa ba mu attan yan bi ko yàlla attan yan bi nga xam ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala yan gis nga yàlla ku àgg ci moom jeexal naqar te doota am tiituwaay nag te ko ñaw ngay doon koo xam ne kii nag boo waxee mu leer waaye boo jëfee mu leer de loolu moo tax Cheikh Moussa moo gën ñépp li am solo mooy li sëriñ bi wax léegi di ci ñaax ndaw ñi nañ fexe xam kan mooy Cheikh Moussa ñu topp ko ci ay kàddum ndax am na lu waxoon loo xam ne lu jar di bàyyi xel la mooy su may wax dee leen ma déglu su may jëf dee leen ma roy kon kan lañ bëgg a roy suñ royee keneen ku dul Cheikh Moussa ci wax duñ ca am ndam waaye bu ñu royee keneen ku dul Cheikh Moussa ci jëf duñ ca am ndam gis nga Cheikh Moussa lépp lu mu wane rek lu leer la gis nga gerte gii tey boo ko jëlee ñu ne la saw jiwa ngóob daa am bagage yi mooy àndal li premièrement dangay dindi xool sànni fële amoo ci soxla waaye boo ko joxee fas am na ci soxla dégg nga ti nga ba la saabu danga koy dindi sànni fële li nga xam ne ak ñoram matewut danga koy dindi sànni fële kon dafa mel ni yaa ngi tànn waaye bi ngay tànn lu la tax di tànn da nga bëgg li gën moo tax ngay tànn kon moo tax Cheikh Moussa ma dégg ci mag ñi ñu daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee mu ñëw tànn ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa tànn ci biir li yonent bi tànn kon mbaax am na waaye nga ne lañ ci wàlla am waaye Cheikh Moussa it bi yàlla liggéeylooy Xaadimu Rasuul ba noppi jox ko mbooloo moom it dafa ñëw tànnaat ci biir li nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul tànn kon Cheikh Moussa sélectionné ci la am soxla sélection boobu nag doo ko mën a am lu mukk lu dul yow ci sa bopp nga fexe sélectionné sa bopp ba tàqarle ko lépp loo xam ne lii loola du njub dama wax ne xam yàlla ki ko def àgg ci yàlla bi nga déggee yàlla wax la ci alxuraan laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin maa bind doomu aadama bind ko ci mbindin wi gën a rafet mbindin wi gën ci mbind yi waaye su fekkee doomu aadama boobu dafa sàggane boppam gis nga yére boo ko yoree di sol rek di sol gis nga tilim bopp bu yàggee sax yére bi xar te du màgget kon lu set a am soxla ak cet moom la Cheikh Moussa woote ci dox ci wax ci dégg ci xool ci yëngu yépp kon Cheikh Moussa moom joxe lenn lu leeradi ku say mbir leerut yaa leerut waaye moom ay mbiram leer na kon fa tabaarakallah yéen ndaw ñi ñu ngi koy dalee ci suñ bopp di leen dénk ñu fexe ba lépp loo xam ne lii lu leerut la walla lu jubadi la bu ñu ca fekk mukk nañ fexe ba
xool ci kii nga xam ne mooy suñu royuwaay di Cheikh Moussa xool ko ci jikkoom xool ko ci jëfam xool ko ci dundam lépp ni mu doon jëfee ñu jëfee ko suñ ko defee rek am ndam suñ ko defee am ndam Cheikh Moussa moom la muy am na ko ba noppi waaye da ko rayante nag ba am ko kon nag nañ xool ci moom laqad xalaqnaa insaana fi kabadin gis nga nag bëgg lu yomb ba ëpp amul njëriñ de nit ki mun te am mbir te sonn ci mukk gis nga sëñ Tuubaa dafa waxoon mu ne ab jullit boo xam ne bii su la neexee tëdd ba jant bi téem la doo jóg mu ne yéeféer bi bëgg dara saxalatane nit day farlu kon fa tabarakallah xëy na ñu ngi bëgg a xaabaabal sax waaye kon ñu yemale kàddu yi foofu rekk di sant di gërëm bu baax a baax di ñaanalit suñu doom yi nga xam ne tey moom lañ woy si fii yàlla gën koo taxawu dëgëral ay cëram yokk xam-xamam leeram maqaamam guddal fanam sàmm ko sàmm ay dongom yépp te defal ko mboolem taalibe Cheikh Moussa yépp fa tabarakallah kon sëñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Mor Diagne jërëjëf. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu